xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Moussa Diop di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal waaye tamit daal di nekk kenn ci avocat wu Abdou Nguer yi yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci injustice bi nga xam ne client bii di Abdou Nguer moo ngi koy daal di si biir ci biir kaso bi ci réew mi di Sénégal si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di maître Moussa Diop ne kii di Abdou Nguer le 30 avril 2025 lañ ko daal di teg loxo li ni mel di tekki que ne kookee daal dinay am lu tolloog 139 jours ci biir kaso bi nee na ginnaaw bañ ko tegee loxo ba tey délai d'instruction biñ daan amal ci jëmam daal dinay wees waaye tamit ne procédure judiciaire bi daal dinañ koy close waaye ne lu leer ba am moom mooy que ne client bii di Abdou Nguer kenn oogu ko ci biir kanamu yoon ngir mu daal di layoo jëmale ko ci luñ koy toppee diffusion de fausses nouvelles ci réew mi di Sénégal nee nag lu sabab li ni mel moo ngi bàyyeekoo ci parquet bi nga xam ne moom moo war a daal di enrouler dossier am bu ko defee kookee di Abdou Nguer daal di taxaw ci kanamu yoonu réew daal di layoo ci luñ koy daal di toppee te ne ci ay caaxaan rek lañ ko daal di teg waaye ne parquet boobee nga xam ne moom moo war a enrouler dossier Abdou Nguer bi ne parquet boobee moom moo bañal kii di Abdou Nguer demande de liberté provisoire am te ne ñëpp daal dinañuy xam que ne kii di Abdou Nguer defut lu war a daal di sabab ñu daal di koy téye ci kaso bi ci réew mi di Sénégal te ne lu ko gën a daal di jaaxal gën koo daal di tiital ci dossier client bii di Abdou Nguer moom mooy que ne parquet bi nga xam ne moom moo war a daal di enrouler dossier bi yoon tënku ko joxu ko benn délai ngir mu daal di oolu kookee di Abdou Nguer mu daal di taxaw ci kanam yoonu réewu Sénégal ñu daal di amal procès jëmale ko ci jëmmam donc ne client bii di Abdou Nguer dañ koo daal di téye tëjlu ko ci kaso bi te teguñ ko ci yoon te ne boo moytut mun nañ koo daal di téye mu yàgg lool ci kaso bi avant ñuy daal di amal procès ma ci réew mi di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.